sayo ma yew bu gisatu ma lum ma yew nañu dem bay mak sam ma le aru pour lan bul juttu te deew nañu me dal ñaan ñu me dal bu gisatu ma lum ma yew dañu dem bay mak sam ma le aru pour lan bul juttu te deew ligay ci sa bop doora ligay pour sa bop be ci sa ay wewu tank fey fi ngay meuna dox xey di def li meuna nek jëm du wolu sa bop do tala ñebbe tok di fenda ngay mbo li nga mom mama xamul ni mako gëna ban ciow li ma top cioki ba sonu day fek ngay dox ci yoon bi la ñor xarit dem la ku reysé non do togi sa mbokk fal sa ay xarit bu mu tax ba nga folli say mbokk metit bo dencul sa xol du metit bu dess ci xel mam yalla du sak safara bu don ki fac ci mer li la war ak li la neex lerul ci bop africain ñun ñepp xam lu bax lu bon kon ñun ñepp xam di def balna la bu yag meru tax bañu jubo dina jafé lol ci yow nga jot sama jikko xaratuma gatt ci nit ba kenn mënatuma bet wañi volume bi nga yox sa deg deg buguma xam ko upp doole ci xam xam ak yeg yeg waye fan kané kan lay jital ci ñom ñaar ñep nenañ ci mer la dekk ndax limay xex ak ñep nit du gat ma baye ñep wéet dess ak ngëm ki wara wax mo geddu ñu jox cadre spectateur fowatuma dara jaralatuma tek ganjël nitay bëgg nit di baña dawal yoon ba paré fiir nit du nit mala xeb na jëf jëfi ni defal la sans nopi nga defal ma deux si wol ko digënté luñ naw si nitu tay ak nité sori na trop xeyna nit ko ñul da soxla won xolaat bopam ba mu jaral ko mu jëndé sétu ay ñoñam fexé na ba yamalé xaju guddi ak bëtt sét parce que si ñaari heure yëp la dakk sama wërseuk sëgëm lu la bëtt mën la kon sa non bi dé ko waaj xar sa xarit dé ko waaj do sa nit di def ko waaj enemy bye bye hasta luego chaje mu tim ko messi lew nani me dal ak sama yéene faru ko lan bul dund te dé nani me dal sayu ma yéw bu gisatu ma lu ma yéw nani dem bye mak sama lé faru ko lan bul juttu te deew nani me dal ñaani may da bu gisatu ma lu ma yéw dem bye mak sama lé ra aru ko lan bul